ثم الكتاب بالكتاب ينسخ كسنة بسنة فتنسخ ولم يجوز أن ينسخ الكتاب بسنة بل عكسه الصواب وذو تواتر بمثله نسخ وغيره بغيره فلينتسخ واختار قوم نسخ ما تواتر بغيره وعكسه حتما يرى kon ñu wéyal di leeral lu jëm ci wàllu nasx nee na sumal kitaabu topp na nga xam ne alquran yun saxu def na ko nasx bil kitaabi ci alquran nee na nasx mën naa nekk alquran ak alquran te loolu waxoon naa la ko gis nga aayab walladina yutawaffawna minkum ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 آية بوب موفل آية والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج بتي واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا آية بوب آية بلي موقف لي الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة كون القرآن دنا فولي القرآن كسنة نك سنة بسنة سنة فتنسخون يدار كوي فولي كذلك سنة دنا فولي بكم سنة موي حديث فولي حديث lu mel ne tere ziyaara bàmmeel loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko defe woon ci xadis waaye nekkutoon ci alquran gannaaw bi mu follewaat ko ci xadis kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi ala fa zuruha waaw nga xam ne foofu xadis moo nasx moroomu xadisam nee na wala muy jus lenn ci borom xam-xam nee nañ daganut ay yun saxa ñuy folli alkitaabu alquran bi sunnatin ci sunna nee na am lenn ci borom xam-xam yi wax ne nag alquran moom kenn sañu koo nasx ci xadis moo xam xadis ba mutawaatir la wala ahad daa di ne ndax mutawaatir ba ndax dégg nga ndax waaw moo xam mutawaatir la wala ahad ndax bu dee mutawaatir itam mutawaatir ba mutawaatiru alquran moo ko gën a foor waaw loolu la wax nii nag daane daganut ñuy nax alquran ci xadis dégg nga wala mu daganu ay yoon sax ñuy nas alkitaabu mooy alquran bi sunnatin ci sunna ba li fi nekk ak suhu safaanam as sawaabu mooy njub ga safaan bi nag mooy folli xadis ci alquran loolu moom lu mën a nekk la waaw loolu moom mën naa nekk mooy alquran daal di folli xadis waaw amma xadis folli alquran loolu la wax ne dañuy wax ne moom mënta nekk wadu tawaaturin loo xam ne mutawaatir la nu six dees na ko nasx bi mislihi ci lu mel ne moom mooy leeral kon ne la moom ci lim ànd daal mooy xadis fi mu dul mën a nasxoo alquran mooy bu fekkente ne dégg nga fi muy folle fi mu dul mën a folle alquran mooy bu fekkente ne xadis ba ahad la amma xadis boo xam ne mutawaatir la foofu li gën a wér mooy mën naa folli alquran ndax foofu ñoo tolloo léegi ndax foofu ñoo tolloo ci ne bu ci nekk mutawaatir la waaw kon daal day mel ne ñetti wax a ci am ñu wax ne xadis munta folli alquran moo xam xadis ba ahad la wala mutawaatir am na ñu wax ne mën na koo folli mutlaqan moo xam xadis ba ahad la wala mutawaatir bu na wér rek bu xasee wér rek am nañu def tafsil daan ne xadis boo xam ne mutawaatir la mën naa folli alquran waaye xadis boo xam ne du mutawaatir nag mooy ahad du mën a folli alquran loolu day mel ne mooy wax jiñ tànn loolu day mel ne ci la ànd nii daan ne wudu tawaaturin loo xam ne mutawaatir la nusixa def na ko folli bi xayrihi ci bi mislihi ci lu mel ne moom muy beneen moroomu mutawaatiram waaw bu ko defee loolu nag am la moo xam alquran la wala xadis ci tënk daal day mel ne wuute dafa am ci wàllu nasx diggante alquran ak xadis alquran loolu moom dëppoo nañ ci xadis boo xamee ne ahad la nasx xadis boo xam ne ahad la loolu itam dëppoo nañ ci loolu wax naa ko léegi moom laa waxoon léegi ne
sumal kitaabu bil kitaabi yunsaxu ka sunnatin bi sunnatin fa tunsaxu ma misaal ko noonu léegi li am wuute kay mooy mutawaatiru xadis ndax aaxaadu xadis mën na koo nasx wala déet loolu wuute da cee am dégg nga kadalika bu fekkente ne nag mutawaatiru xadis moom di nasx aaxaadu xadis loolu moom dëppoo nañ ci loolu wuute amu ci léegi amma alquran moom lépp mutawaatir la léegi ndax aaxaadu xadis mën na koo nasx am na ñu ne kay mën na ko nasx xadis boo xam nekkul mutawaatir mën naa folli alquran dégg nga am na ñu wax loolu am na ñu def ñu dégg nga amma mutawaatiru xadis moom li wér moom mooy mën naa nasx alquran donte alquran mutawaatir la ndax bu baax yamoo naa ak moom ci mutawaatir ga waaw ndax léegi itam wax ju yanu maanaa la mooy wax ne aaxaadu xadis mën naa nasx alquran ndax même bu bokkut ak moom ci mutawaatir moom luy gaar mbir mi la rek bu xasee wér ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu siiw ak ñàkk siiw loolu amu ci solo loolu wurtatee ñu jëfandikoo ko buñ koy jëfandikoo nag moo xam nekk na luy folli ab aaya wala des loolu loo tax ñu baree bari wéral nañ loolu ku mel ne al imaamul Ghazali ak ñu mel noonu dëgëral nañ wax jooju te it wax dëgg yàlla am nañ ay misaal yu koy nuru lu mel ne suñ borom dafa wax ne yuusikum kii yaa الذين آمنوا كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض nga xam ne suñ borom ak alwasiyat lil walidayni wal aqrabina nga xam ne foofu suñ borom day wane ne nit ki buy bëgg a génne àddina na dénkaane wax ne lii nañ ma ko joxal sama doom lii nañ ma ko joxal sama baay lii nañ ma ko joxal sama yaay dégg nga day mel na loolu la ñuy dégg ci aaya boobu ba noppi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa wasiyata li waarisin laa wasiyata li waarisin xadis bi day mel ne moo nasx aaya bii doon wax ne booy dénkaane mën nga koo defal sax mën ngaa dénk say waajur alwasiyatu lil walidayni wal aqrabina aaya bii day mel ne xadis bi moo ko nasx waaw wax dëgg yàlla wax jooju itam yan na maanaa lool waaye nag liñ gën a siiwal ñoom usuli yoon yi moo di ne mutawaatir rek ko mën a nasx waaye aaxaad du ko mën a nasx waaw tax mu ne wazu tawaaturin loo xam ne mutawaatir la nusix def na ko nasx bi mislihi ci am kemam wa gayruhu lu dul mutawaatir te mooy aaxaad falyan tasix na folli ku bi gayrihi ci lu dul moom aaxaad moom moroomu aaxaadam mën na koo folli mutawaatir mën na koo folli waaw lu dul moom rek maanaam laneen lu dul nas boobu moo xam mutawaatir la wala aaxaad mën na koo folli waxtaara tànn qawmun aw nit nasxa ma tawaatara nasx loo xam ne mutawaatir la bi gayrihi ci lu dul mutawaatir te mooy aaxaad moom laa la wax léegi ne la am nañu ko tànn te imaamul Ghazali ci la bokk bi gayrihi ci lu dul moom wa aksuhu safaan ba nag muy nasx aaxaad ci mutawaatir yuraa def na ko gis xat man ci ak war amma bu fekkente nasx aaxaad ci mutawaatir loolu moom lu mënta ñàkk la loolu moom luñ gis la loolu moom lu am la ok